asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mooy doon séenu bu njëkk ci weeru rabiu saani muy rakki gàmmu ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loonu jox ak ayu lépp loonu xañ allahumma inni aaidun bika min charri ma aataytana wa charri ma manaata allahumma inni aaidun bika min charri ma aataytana wa charri ma manaata xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu duggee ci jàkka na daldi julli ñaari rakka njëkk muy toog xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala axadukum al masjida fal yarka rakatayni qabla an yajlis rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñett fukki simili ak ñaar tisbaar 13h23 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar gee 20h08 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar di so 18h53 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin